Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel. Abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné. noo ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi noo ngi sant yàlla ci xéewalam yu rëy yi ak ngëneelam yu màgg yi ak tabeem gi ak tedd ngaam gi nga xam ne jamono bu nekk mi ngi jeexitalu ci nun noo ngi koy sant cant ga yàlla ci màggug jëmmam ja ak màggug nguuram ga di seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi mooy ki nga xam ne soññ na ay jaamam ci ngeen jaarafeti jikko yi ci wax yi ak jëf yi tere leen itam jikko yi ñaaw yépp moo xam wax la wala jëf la di seede na sayyiduna muhammad jaamub yàlla la te ndawul yàlla la mooy ki gën a màgg ak lewet ak muñ ci nit ñi maanaam mooy ki gën a lewet ci nit ñi mooy ki gën a mën a muñ ci nit ñi noo ngi koy ñaanal sunu borom defal ko xéewal ak mucc ak i ñooñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu bokki jullit yi noo ngi leen di dénk sunu bopp ñu ragal yàlla di leen fàttali waxi sunu borom ci suuratu Ali Imran aaya 102 mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen ragal yàlla dëgg-dëgg ragal ga yàlla ci moom te na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen di faatu na leen fekk ci lu neex yàlla bu ngeen di faatu na leen fekk ngeen di wammatu ci ndigali yàlla yi yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun bokki jullit yi tomb biñ fa séenee waxtaane tey mooy mer ak lenn ci sabab yi nga xam ne dina ko waral bu ko waxtu bi mayee ak lenn ci yi nga xam ne mën na koo jural nit ki ci ay jafe-jafe ak i lor waaye itam lenn ci saafara yi nga xam ne mën naa saafara mer bokki jullit yi lislaam dafa soññee bu baax a baax ci jikko yi nga xam ne ñoo gën ci jikko yi te gën a rafet ci jikko yi melokaan yi nga xam ne ñoo gën ci melo yi te gën a rafet ci melo yi yépp sunu borom da cee soññee ci lislaam mboolem lu wuteeg jikko ju rafet ak melowu rafet itam melowu rafet itam sunu borom da koo tere naka noonu itam jamono bu nekk muy tàggat bakkanu jullit bi ci lépp loo xam ne lu ko yéwénal la te du ko yàq bokk na nag ci jikko yi nga xam ne jikko yi ñaaw la nga xam ne lislaam da ko wattandiku lool mer muy tomb bii ñuy waxtaane tey dafa bokk ci jikko yi nga xam ne wala dafa bokk ci melo yi nga xam ne moom lañ gën a ŋàññi ci melokaan yi bokk itam ci melo yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da cee da ko wattandikuloo jullit ñi ak wattandikuloo goo xam ne gu taratar la jële nañ ci albuxaari yu buxaari yi nett li na jële ci abi hurayra radiallahu anhu mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma yonent bi ne ko laa taxdab bul mer benn baat boobu rek la ko yonent bi dénk dane ko dénk ma mu ne ko bul mer waa ji baamuwaat loolu ay yoon mu mel ni ndénkaan bi dafa gàtt ci moom mu baamu ko ay yoon ne waxaat ko ne ko dénk ma yonent bi ne ko bul mer loolu bokk yi day wane ne nit ki ak doonte sunu borom dafa mooñaale nit ci mer nit faaw muy mer loolu mënut a ñàkk mer itam ñaari xeet la muy mer gu ñu ŋàññ ak mer guñ sant mer gi ñu ŋàññi moo tax ñuy wax te mooy mer gi nga xam ne lislaam da koy tere wattandikuloo ko mer giñ sant nag mooy nga mer ci loo xam ne dafa naqari yàlla fuñ xottee war may yàlla nga mer ci loolu mer la goo xam ne gu ñu sant la te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def sahaaba yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ba ci yonente yi jiitu woon yépp daanañ mer ci lu naqari yàlla gis nga yonente yàlla Muusa bi ko sun borom di nettali ci alquran wala ma sakata am Muusa al-ghadabu mer googu mer la woon goo xam ne da koo tegoon ci kaw ay nitam dañoo def lu naqari yàlla moo tax mu mer ca loola waaye mer gii nga xam ne nag moom la yonente bi di wattandikuloo te lislaam ŋàññi ko lool mooy mer goo xam ne tegoo ko ci loo xam ne lu naqari yàlla la waaye xëy na dañ laa def lu la naqari rek nga mer loo xam ne ci sa jëmm la jëm wala ci loo xam ne dafa aju ci yow loolu nag nañ bàyyi xel ne ab bunt la ci bunt yi nga xam ne saytaane
dina ci jaare ba mën a jëmbat jiwu woo xam ne wu bon la ci xolub nit ki te mooy mer googi. mer bokk yi dafa bokk ci pexey seytaane yi, dafa bokk ci pexe yi seytaane di tëralal nit ki, dafa bokk ci ngën jaa rëy ci pexe yi nga xam ne bu ko nit ki defee seytaane dina ko mën a fexeel nit ki ba man caa jaare yàqal ko lu baree baree bari loo xam ne bu mer ma giifee rek mu rëccu. moo tax ñu bëgg nit ki bu meree di góorgóorlu bu baax a baax ci yi nga xam ne moom la ko lislaam sant, dina ci ñëw ci mujj waxtaan wi. bu ko defee nag ñu xam ne mer am na ay lor yu baree bari yoo xam ne mën na koo jural boroom. bokk na ca mer dina tax nit ki tàbbi ci wax ju ñaaw ak di ŋàññante ak di rëbbante ak di jëw ak di ŋàññi ak di wax ju bon, wax ju ñaaw. naka noonu itam mer bokk na ci melo yi nga xam ne dina soppi melokaanu doomu aadama. di nga gis koo xam ne ku dal la woon waaye bu meree rek mer googee soppi dalam ga yóbbu ko ci ak daladi. di nga gis koo xam ne itam ku lewet la woon waaye bu meree rek nga xam ne kii borom xadar dëgg la. di nga gis koo xam ne itam ku teeyoon ay wax la waaye bu meree rek mer googee day soppi waxam ju teey jooyee jëme ko ci wax ju bon. naka noonu itam mer dina yàq ay relation ci diggante nit ñi. bari na ay relation yoo xam ne mer moo ko yàq. bari na relation diggante nit ak doomam wala diggante soxna ak borom këram wala diggante borom kër ak soxnaam, mer moo ko yàq. bari na ay sëy yoo xam ne bokk yi wala li ëpp ci sëy yi sax mën nañoo wax ne mer moo koy tas. da ngay mer rek daal di fase sa soxna wala sa soxna mer rek ñaan la baat. yooyu yëpp dafa bokk ci lor yi nga xam ne mer dina ko jural nit ki. ay lor la yu baree bari yoo xam ne xëy na dañuy bañ muy jël waxtu yi waaye dañuy ñëw rek ci lenn ci saafara yi nga xam ne lenn ci sabab yi nga xam ne mën naa dimbali nit ki ci meram saafarawu. la ca jiitu mooy mu jéem a xam ngëneelul wann mer. maanaam boo meree nga fexe sa mer moomee nga wann ko ba kenn du la ko xamal, jéggale jikkoo ak lewet. loolu ngëneel lu rëy rëy moo ci nekk. sunu borom tagg na lool ñi nga xam ne dañuy wann seen mer. wal kaazimina al ghaytha wal aafina an innaas wallahu yuhibbu al muhsinin. naka noonu itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci ab xadis boo xam ne Sahl ibnu Muaaz moo ko nett li jële ko ci baayam te mooy Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu. mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na képp koo xam ne mer na yàlla dimbali ko ba mu wann meram moomee te jamono bi muy wann meram ma fekkoon na mu mënoon a jëfandikoo meram bu dee dañ koo tooñoon fekkoon na mu mën a fayu, bu fekkee dañoo jëloon àqam fekkoon na mu mën a nangu àqam, waaye nag mu wann meram moomee jéem a maîtriser boppam te yàlla rek tax. loolu ku ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yawmal xiyaamee sunu borom dina ko woo ci kanami mindeef yépp ne ko diw mu wuyu mu woo ko indi xuurul xayni yi ne ko tànnal bu la neex ci ñoom nga jël. soxna yi xuurul xayni yooyu sunu borom da koy tànnloo ci soxna yooyu bu ko neex mu jël ngir wannoon meram ma ci àdduna te manoon koo jëfandikoo. loolu rek bu ko nit ki xamee dina ko dimbali ci muy góorgóorlu ci di wann meram. ñaareel ba mooy muslu ci seytaane. jullit bi saa yu meree dañuy sopp ci moom muy wax a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. am na ñaar ñu doon ngàññante ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi dana leen man day xam naa baat boo xam ne bu ngeen ko waxoon rek seen mer mi dal. ñu ne ko kon day bay boo nga dimbali ñu ci. mu ne leen baat boobu mooy a'udhu billahi min ash-shaytani rajim. kon luy dalal mer la. ñetteel ba mooy ci mer bokk na ci liy dalal meram mu soppi melo wa nga xam ne fa la ko mer ma fekk. ci misaal bu dee da koo fekkoon mu taxaw na toog, bu dee da koo fekkoon mu toog na tëdd. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko ci hadis boo xam ne Abu Dawud nettali na ko ne ida gadiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis fa in daaba anhu alghadabu wa illa falyattaji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen meree te fekk booba mu taxaw
na toog. xam nga loolu lañ ci jublu mooy mer dafa ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi seytaane da ciy jaare bay pousser nit ki ci ay mbir yoo xam ne yu doy waar la bu la fekkee nga taxaw rek loolu seytaane mën na laa man ba nga jël ngànnaay wala nga jëfandikoo sa loxo daal di def loo xam ne ëllëg mën nga ko rëcc. moo tax ñu ne la bu la fekkee nga taxaw nga toog boo toogee te dëlut nga tëdd waaw kon loolu lu am solo la. ñeenteel ba mooy noppi loolu nag lu am solo la bëri na ay mbir yu yàq yoo xam ne mer te noppi woo moo ko yàq mer rek ci tàng-tàng ba nga jël ay décision loolu ab jullit waru koo def ab jullit bu meree dafa war a noppi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ida ghadiba ahadukum falyaskut bu kenn ci yéen meree na noppi xadis boobu Ahmad nettali na ko ngir jamono boobu bu fekkee ne noppiwut téye aw làmmiñam rek mën naa wax loo xam ne dana ko rëccu wala mu jël décision boo xam ne ëllëg dina ko jural rëccu. bi nga xam ne moo ko juróomeel mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci melo yi nga xam ne daana ko jëfandikoo ci jamonoy mer xam naa foofu laay daanele sama kàddu incha allah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis muy dox fekk booba mi ngi soloon yëre burdu boo xam ne mi ngi ko maanaam yëre burdu yooyu yi nga xam ne daanoon ko sol ten ko daan defare ci yenn dëkki naar yi moom la soloon ci jamono boobu. bi muy dox benn arabi yu benn kaw daat koy dogaale xëcc baatu mbubb mi xëcc bu baax ba mu xerani doq bi ba mu xerani baat bi te lim ko doon doyee moo ne lu ñàkk solo lool nag jërutoon wax dëgg yàlla mu ciy xëcc baatu mbubb yonente bi ba koy xerandi rawat na ko toll ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak dayo bi mu am waaye arabi yi nag yàlla da leen a bindoon ñu doonoon ñoo xam ne dañoo gàtt ay xel lool moo tax suñu borom dina leen tudd ci alxuraan ci ay melo yoo xam ne da ngay gis ne ñooñu seenum xel taxutoon mu demee noonu. waaye waa ji lim ko doon laaj mooy dana ko mur lii min maalillahi alladi indak alal yàlla ji nga xam ne mi ngi fi yow laa bëgg nga jox ma ci. yonent bi daal di gestu muuñ waaw reetaan daal di digle ñu jox ko ci alal jooji te moo ne bi nga xamee ne xerani na ko ki nga xam ne moo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne moo nettali hadis bii di Anas radiyallahu anhu nee na seetlu naa ci xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xonq ngir ni ko waa ji xerenee dafa mett waaye teewul gis nga ni mu jëfandikoo foofu ak lewet. kon loolu itam bokk na ci li nga xam ne dina dimbali jullit bi ci muy mën a wan meram te mooy di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bokk yi tomba ngi noonu boo xam ne bu am solo la bu mat di waxtaane la ndax dafa ànd ak dund gi. wax naa ko léegi ci njëlbeen waxtaan wi nit yàlla da koo mooñaaleeg muy mer léeg-léeg da ngay gis koo xam ne da nga yaakaar ne kii moom du mer waaye bu meree rek nga yaakaar ne moom nekkate nga njortu ne kii moom tàngoor wi nekkoon ci moom xamu fu mu denc maanaam nit ku nekk dafa am nu ko yàlla bindee loo xam ne tàngoor wi ci biir la nekk waaw loolu nag moo tax kenn du topp nit ba mu sës ndax nit lu mu lewet boo ko toppee ba mu sës rek tàngoor woowee day daal di génn waaw yàlla na yàlla defal ak dégg ak topp yaxfirullahu li wa lakum. Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné activé